dal leen ak jàmm ñu koy tàqan yéene kay xëyndoo tàmbale ko bés bi le jour dikkaat na ci pression bi nga xamante ni ci transporteurs yi nag ñoo ngi koy teg ci kaw gouvernement bi en route vers la hausse boo muy du naka jaar nañ ci yoon yokku paas yi mbay maar naka président aftu nee na 80% ci maanaam téeméer boo jël juróom-ñett fukki ak ñoom ñoo ngi nekk ànd ak ñi nga xamante ni ci dañuy wax pour ñu yokku paas yi nee na ay car rapide ak kalandoo ñoom naka appliqué nañ seen propre tarif bu yàgg-yàgg transporteurs yi nag ñoom dal dinaa rejeté 25 milliards yi nga xamante ni état bu Sénégal da koo dal dee teg le soleil yéene kaay la mu teg moo di nouvelle tarif yi nga xamante ni ci moo jëm ci wàllum courant gi ay précision yoo xamante ni mu ngi tukkee ci Senelec directeur général ba di Pape Mademba Bitèye nee na clients yi nga xamante ni ñoo nekk ci tranche sociale ñoo ngi représenté nag 61% jëm ci clientèle domestique boobee ñoo ñëpp bokkul ci yokkute boobee nee na nag subvention bi état bi moo ngi koy wéy nag ba léegi nag mu ngi effectif nag jàppale nag toute tranche nag ci consommateurs yi état bi la mu ca waroon def ci ay subvention nag mu ngi koy def Tribune yéene kaay ne scandale jëm ci gestion fonds force Covid 19 moom nag bàyyegul coow li ba léegi moom Tribune moo ngay wax nag ana naka la FMI rek obligé Sénégal ngir ñu publier rapport boobee nag ndax Macky Sall nag nee dañ leen a obligé wàññi seen loxo ngir ñu publier li nga xamante ni moo di leexoor yi nekkoon ci rapport boobee ñoo ngi nag jëm ci ay poursuites judiciaires yoo xamante ni kakandoor a jiite rek moo di la puissance institution nag président Sall entre deux feux mu ngi si diggante ñaari xal pintoon ni fa mu yëkkati teg tàngam rek daal day jogiwaat ndax fa mu teg rek ab lii la teg di ab xal nag jàpp leen sécurité routière di kaaraange yoon bi vox populi ca la xëy nee na état ba nag moo ngay imposer ay mesures yu njëkk nag transport interurbain maanaam dëkk ak dëkk désormais nag tere nañ ko 23h 5h du matin loolee nag ni ki démb lañ ko daal dee dogal oto yi nag véhicules yi nga xamante ni si dañ doon chargé lu ëpp nag ñetti tonnes ak xaaj nag dañ leen di bloqué nag 6h jàpp 10h du matin bu dee ci ngoon gi nag 16h jàpp 20h ci ngoon gi Pape Mademba Bitèye ci direct news di kat na nag ci joint yi nga xamante ni nañ ko ci njëgu courant ci réewum Sénégal moom nag moo ngay joxe raison yi nga xamante ni moo tax rek yooyu dal dee yokk la mu ca xamle rek moo di dañuy fatt fee nag dal dee fattar ñi fële suul bukki suuli bukki ndax am na yeneen projets sociaux yoo xamante ni si daanu ko mën a def loolu nag mu ngi war a tukkee ci di koppar yi war a ruusee ci njëgu courant googe ci quotidien di kat ci leneen moo di wàllum politique 2022 affaire Sonko troisième mandat ak paix civile nag grande épreuve maanaam épreuve bu réew boo xamante ni si classe politique bi daal dinañ koy am leeral nag ki nga xamante ni moo di professeur Massoukeng Ndione foofee ca université Gaston bu Saint-Louis indi na ci ay leeral yu bëree bëri Walf Quotidien di kat ci débat troisième candidature ak Kader Boye bi nga xamante ni si retire na sooba nag ca Ismaïla Madior Fall nee na ministre boobee nag ab danger la bu rëy la nag ci institution bu Sénégal ndax fa mu taxawee ak la mu taxawee ak la muy wax daanaka tegul ko fenn tegul ci droit enquête yéene kaay dikkaat nag ci premier ministre ak gestion des crises 12 travaux yi nga xamante ni mooy xaar Amadou Ba jàppale naka daraam ca cycle scandale fonds force Covid 19 ak waaye itam yokkuteeg hydrocarbures premier ministre nag jàppale naka moo ngi ci front yëpp l'enquête yéene kaay xëy na si enquête bu gisaat nag léexoor yu bëree bëri ñu dellu ca Kaffrine ñi nga xamante ni ñoo rëccee ci boobu l'accident nag du retour maanaam nag ab dellu si bu jafe-jafe la ñu am nag seen foyer 86 blessés yoo xamante ni génn nañ ci hôpital am na ci kenn koo xamante ci jamono ji nag moo ngi ca réanimation waaye itam jàppale nag interdiction maanaam tere transport bi nga xamante moom lañ doon def ci guddi dal dinañ koy teg fi ñu toll nag niki démb nag 23h 5h lu ko mooy rek ku ko tegul ci yoon rek daanu rëq sa ndigg Les Échos yéene kaay dikkaat nag ci joint yi nga xamante ni moo am ci tarif jëm ci njëgu courant yi Pape Mademba Bitèye nag fi ñu toll nii yéeg na ca front ba moo ngay indi ay leeral ci li nga xamante ni si moo di wàllum boobee nag la mu ca xam ne rek moo di ñu si bëri nag ñu nekk ci tranche sociale bi bokk ñu ci boobu yokkute L'Observateur moom nee na nag la mu gis ci wàllum yokkute moo di enquête bi nga xamante ni def na ko ci mafia cocaïne bi nag nee na 300 kilogrammes yi nga xamante ni jàpp nañ ko ca entrepôt ak 12 millions yi nga xamante ni si ay sénégalais membres de organisation criminelle foofee ca Mali nag prise d'otage bi nga xamante ni moo am ca Bamako ak exigence yi nga xamante ni moom la destination 300 kilogrammes yi amoon naka foofee ca Kidira implication naka cartel naka jëm ci cocaïne boobee nag ci atum 2019 foofee ca port bu Ndakaaru loolee yëpp nag yéenekaay bi xëy na koo dëxëñ bu tàqat ñu ko rek ngir gën koo leeral la réew mi quotidien leeral kay mooy supposé lien entre accident mortel ak concert casserole yi yéenekaay bi ne na mbir moomee lu dëggu la wala nag ak ndogal yàlla lu mu doon lu nekk cool yu bëri na ndax ñu bëri jàpp nañ ne nag loolee moom la ko waral moo di concert casserole yi nga xamante ni ñoo ngi ko fi doon amal nag xam-xam ne nag gisin ya nag wute na ci ni nga xamante ni moo di borom xam-xam ñu bëri nag jàpp nañ ne mbir moomee nag baaxul ci dundin nag lu ni mel nag dañ ko war a tere nag gannaaw bi nga xamante ni si jàpp nañ ne moo sooke jee yooyu yëpp nag kon moo ngi noonu nag ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg